asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma andi ak laabiire goo xam ni dama koy jëme ci diggante Mama Jaata ak mool bi loolu la ñuy wax Mama Jaata ak mool bi sax yaakaar naa Jaw Fara la tudd. dafa seetaan vidéo boo xam ne Jaw Fara xam naa kuy tëmb la dugg ci biir géej gi jàpp jën woon naa siik bi ma ci gëstu day xeetu jën wu danger boo xam ne xëy na ku ko jàpp da koy lottal lewetal ko dog koo teg ci biir gaal gi. biir vidéo bi nag Jaw Fara rek mooy mën a nettali daal ndax vidéo bi sax naa leen ci wan tuuti ngeen seetaan vidéo bi. bi mën a tas yaakaar dëgg sama yaakaar dina tas sama yaakaar dina tas sama yaakaar dina tas sama yaakaar du tax nga tas sama yaakaar dina tas sig bi yàgg naa dund de sama yaakaar sama yaakaar sama yaakaar sama yaakaar sama yaakaar waaw gis ngeen vidéo bi ni moom xëy na dafa juboo lottal siig boobu comme niñ koy waxee ma ngi cey dugalaal ni ko sama yaakaar ji nga tas dafa am nag benn xale bu jigéen xam naa bu nekk biti réew bu tudd Mama Jaata moom dafa gis vidéo bi mu metti ci xolam xëy na nag na mu waxee mën naa am mënoon naa gën a lewet ndax sunu borom bi muy yabal Muusa ak Haaruna mbokkam mi ci Firawna da ngeen waxoon ne fa quulaa lahu qawlan layyinan bu ngeen demee da ngeen wax ak moom wax ju nooy. sëñ bi itam bi muy jàngalee teggin ci Nahju Qadaa'il Haaj waxoon na ni wa layyinil qawla li kulli naasi fa innahu min siyamil akyaasi waaye wax ju lewet wax ju dal bokk na ci jikkoy ku ñaw li nga bëgg a wax nit nga wax ko. kon damay jàpp ne nag ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañu wecconte kàddu gi nag mën naa bañ a sori moom ak gars yi ciy jàpp si ba nga xam ne seetaan naa ci yeneen vidéo yoo xam ne wex xatt la moom yoo xam ne ku ko ndigg rek fat say nopp waaye laabiire gi nag moom yow Jaw Fara yow mool bi Jaw Fara ak mool yi mel ne yow kaani seenub liggéey mooy li sunu borom wax ni daganal naa leen ngeen rëbb géej amul nit. waaw kon ñii di tàbbi ci biir géej ay jàmbaar lañ di wutu jàg dund te loolu itam ñu sunu borom waxee fam suuf yi manaakibihaa ci suuf la waxee itam ni uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu mataan lakum wali sayaara wa xurima aleykum saydul barri ma dumtum xuruma. léegi nag vidéo bi moom ngeen ko seetaanee nii nag ngeen xam ne siig bi ak fi Jaw Fara mi di jaar ak moom xaw naa metti dëgg la nag lenn lu am bakkan bala nga koy jëfandikoo moom danga ko lottal rendi moom neexul yi ni ray itam ray neexul. léegi nag man fi ma gis luy nuru jafe-jafe rek mooy lu tax nu vidéo ko ba noppi wan ko waa àddina. ma baamuwaat laaj bi mooy lu tax nu vidéo xeetu deewin wii xeetu rayin wii ci luy dund te yonent bi waxoon ni lépp lu am aw res rek warees na koo yërëm yërëm nag bokkut ak jëfandikoo li la yàlla daganal ci moom. nit mën naa yërëm xar yërëm ak jur waaye la ko ci sariya may mooy su ko waree lottal mu jaarale paaka ci baatam sant na ko sax ray ga am teggin mooy na paaka ba ñëw bu mu teg di teggi te bu mu teqale itam baat bi aadabu zab mooy teggin ni rendi. kon yi itam su dee dañ leen di rayee nii ñu leen di rayee ngir doog leen a mën a jariñoo doomu aadama moom lépp lu mu am njariñ der dong su ko soxla woon mën naa rey xar maanaam fekk noonu xar bi soxlawul ndawal gi soxlawul dara waaye der rek la soxla am lu ci def may nañ ko ci ngi njariñam loolu mu rendi xar mi fees ko jël der bi. kon doomu aadama wala xad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa fadalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan daa am ngëneel gu ko suñu borom defal goo xam ne yan gi mu ko yenn amaanatu diin
mu nekk ab xalifaam ci kaw suuf moo tax muy soppaxandiku ci kaw mbindeef yi nu mu ko soobee di war fas di ko dawal di ko dóor karawaas di këdd ab xaj ko yónni di war mbaam di war berkele di rendi xar di rendi ginnaaw yooyu sunu boom dana ko lijjanteeg moom nag waaye mu des nag teggi ni jëfandikoo loolu yàlla daganal ci moom lii xeetu rayin wi metti na bu ko jigéen xoolee gis ko nii maanaam xolam mën na ci yëngatu loolu moo tax yenn nataal yi ñuy bañ ko wane ñun fii nag Afrique dañuy wane lépp fi mu toll li ñuy tuddee cadavre mooy xuma ndax loolee teg sax na moon taxuma dégg noonu tubaab waaye mooy jussa yaramu doomu aadama wu faatu néew booy wër ci internet bi boo ay africain mën ngaa gis Google africain yu ñu rey nii tëral leen tegale nga gis deret ji tuuru seen bopp yi nga gis ni leen ndogment yi lekke waaye boo wëroon bu tubaab doo ko gis tubaab yi dañuy am ay immeubles am na lu xewoon Bataclan ana benn genre fusillade bu fa xewoon am ay nataal yoo xam ne jotoon naa daw ci YouTube bi ak Dalimanso waaye lépp la nguurug France wëraat nataal yooyu yëpp censuré ko dindi ko YouTube jàppale leen ci doo gis mukk ab américain bu nu wane ab néewam nii wala yooyu yenn nataal itam doo ko faral di gis ci tubaab comme lu mel ne tey nataal bi nii doo gis ab tubaab sañ koo def donte ñu ngi koy def ni ñu koy defee nii lañ koy defee mais dañuy sàmm orma ji ba duñ ko wane kon man loolu laa ci gis am na ci loo xam si mënees naa wax niñ koy defee boo ko jàppoon da ngay toj bopp bi wala yooyu dégg gi kii waaye nag soo jàkkaarloog ñu def ko rek soo watuwul nga sib jëfin wa ndax yërmande jee tax te dañoo waxoon li kulli si kabidin raxma lépp lu am resu tooy rek yow yoon yërëm kon daal jaw fara yéen da ngeen ay jàmbaar yoo xam ne jàmbaar yi fekk tëdd na xam naa nag ndox moom day yóbbu nit ci aal am na yenn ci façon aal yoo xam ne ndox a koy génne fi mu toll dangay gis bu tawagul nii jant bi génn kenn ku la ñemee romb ak am simbang xeetu tubay la wala mbabal wala yuni mel fekk tubay yooyu nga xam ne tubay doo gis benn mukallaf man la ko rombee ci mbedd mi waaye bu taw bi tàmbalee taw rek nga gis jigéen ñi tàmbalee sol lu ñàkk sangu daal di génn di sangu nga gis ponkal mu la romb tey ji ak kilor ak simbangam di sangu ndax ndox mi mooy yee yooyu xaal ba boo demee itam ci wetu géej da ngay gis koo xam si ba muy ñëw ay yére la sol waaye bu ñëwee ba ndox mi tàmbalee tis laal ko rek mu futtiku ba daanaka li koy wër du bari daal di mën a sóobu ci géej gi nag di sangu di sangu ñëpp di ko xool gis ay awraam nii loolu ndox a koy def mooy ndox day am lu muy yee psychologiquement ci nit ki nga xam ni tey ñu bare jàpp na ni amuñu ay rab wala jàpp na ni am nañu ay xel mu stable mais buñ tàbbee ci ndox rek xamulee waxtu wala kiimaan la daal loolu kiimaan la ndox moo mel noonu waaye nag jamono yooyu ngeen nekk ci xaal nekk ci dëgg-dëgg rëbb ngeen def mooy dëgg-dëgg napp gi mooy atte géej gi bokkut ak atte jéeri ji mooy su ngeen ko filmé yooyu jamono ñëw wanaat ko way jur yi léeg-léeg ni ngeen tëmboo ci ndox meeg ni ngeen di def yooyu maanaam du caagi ne situation yëpp lañu war a filmé di ko wane ndax léeg nga dégg ci xëcc gi ni xëcc kii rek léeg nga dégg ci yenn way yoo xam ne après da ngay gis njàmbaar gi waaye waxtaanu biir néeg la ñuy wax mooy dañuy wax naan sama jeeg nangam di wax yu mel noonu léegi sax am na ci léeg-léeg ay saaga yu rot di duggaale yooyu nag soo xasee ba def bul bañ waa àddina atte ko moom ndax li tax mooy da nga ko indi ci penc mi fi mu ne lii ku jàppoon sa siig ray ko te boole woo ci itam naan ko sama yaakaar ji nga tas comme mel ne dafa am loo doon seeti moom mu jël ko waaye nit ki lépp lu ko raw na xam ne dañu wërsëgam dafa am waykatu arab bu doon wax ci xasidat muxtaaru adab fi ashari arab xasida ga ci jiitu aljaddu bil jiddi wal xirmaana bil kasali fan sabtu sib an xaribin gaayat al amali dafa wax ci biir ni laa tumsiyanna ala ma faata saa azanin wala tazalla bima utita saa jazali fa dahru aqsaru min haza wa za amala wa rubbama xalla baadul amni fi wajali mooy li la raw jëlu nga koy jàmbat te xam ni loolu waroo ko woon a jot li nga jot nii itam
bul ci sigéré wu ba tax nga jàpp ne sa njàmbaaru bopp la waaye yàllaa la ko jox te jamono dafa gàtt kon jaw fara sa jigéen bi daal lim lay wax ànd na ci wet waxin wi nag moom ànduma ci ay fii bu doon France la moom soxna si sax tamit danaa ko tooñaale tuuti dañoo bëgg ngeen xam ne yéen ay africain ngeen bàyyi kawar yi ngeen di dëppoog yëpp maanaam ku leen gis xam ne jigéenu africain ngi nii su ko defee ngeen doog a mën a wax ci Afrique ñu nangul leen ko waaye nag xam naa ne bu ngeen waxtaanee di ngeen juboo soxna si yërmande rek a tax mu waxee ni wax. yéen moolu Sénégal musuma leen manque de respect te duma leen mës a manque de respect waaye ku ci newul ci dëgg dama lay wax ne la nekkoo ci dëgg xam nga man kan la ragal yaa rabbi yaa rahman yaa karimun yàlla suñu borom la ragal gis nga man bokkuma ci nit ñi nga xamante ne duñu waxante dëgg ndax yéen a ko dégg li mu jàpp dafay gaañee d'accord waa léegi est-ce que yow boo koy dóor nga jël sa yet di ko dóor est-ce que jar na taxaw keneen taxaw ci wet ga nga xamante ne yéen a bokk même bato bi mu taxaw di la filmer mu filmer ko pare dugal ko ci biir TikTok bi lan la xel di xalaat mooy kii dafay maltraiter animaux mais ñu waxante dëgg rek gis nga dëgg moo njëkk te moo mujj ndax tey jii boo defoon sa vidéo jël na lii rey nga ko ba pare dugal nga ko ci biir bato bi kenn du ci wax waaye boo koy dóor naan ko tas ka sama yaakaar tas ka sama yaakaar tas ka sama yaakaar lan lay gis ak lan la keneen di gis ku am xel danaan kii dafay maltraiter animaux donc yéen mool yi dama leen mës a jox cër te duma ko mës a dindi ila yow mi din waaye dañ koy jël mbir mi di ko teg ci yoon li ngay rey ngalla rey ko foo xamante ne kenn du gis boo paree nga dugal sa bato waaye boo koy rey jël sa yat di ko dóor naan ko tas nga sama yaakaar yéena ko dégg tas nga sama yaakaar tas nga sama yaakaar lan la sama xel di jariñ lan la xelu keneen di jariñ donc nag yow xale bu góor bi def vidéo bii amaana lii mënoon naa ñàkk mool nga te li ngay def sa métier la du dëgg waaye nag yor ko ñu filmer la ngeen dugal ko ci TikTok bi léegi bu nit ñi waxee rek ngeen ne ok nit ñi waruñoo wax man su ma waxee rek day def bruit c'est comme man waruma wax man pourquoi may attaquer mool yi yéen li ngeen di sonn ci géej gi amuleen sécurité ñu ciy dee amuleen daray sécurité amuleen ko ngeen ciy dee di ci ñàkk seen bakkan te amuleen li ngeen bëgg ci géej gi man dinaa toog di leen manque de respect am na loo xam ne xel du ko xalaat ba di ko nangu lu ma dul def samay waajur duma ko def ay doomu jàmbur lu ma dul def samay mbokk duma ko def ay doomu jàmbur waaye dañu war a waxante dëgg est-ce que lii rafet na est-ce que lii rafet na bakkan la même que li nga yor day gaañee day reyee waaye nag jàpp nga ko di ko dóor mais est-ce que jar na nga ko tas nga sama yaakaar di ko dóor rip tas nga sama yaakaar waaye léegi ngeen dugal ko ngeen filmer ko dugal ko ci TikTok bi léegi man su ma waxee mu nekk bruit warta mën a nekk bruit li nga def ci loolu laa dikk ak yow ne la lii du yoon du nii c'est pas comme ça mais def ko dans le discrètement est-ce que jar na filmer mais yéen lu nekk ngeen jël filmer dugal ci TikTok bu nit ñi waxee ngeen kaas mais c'est quoi le problème kon ñun daal nii rek lañ ko war a nekkee lañu war a nekkee daal ci Sénégal daal nit bu defee loo xamante ne waru koo def rek ñu wax ñu ne déedéet da nga attaqué mool yi man duma attaqué benn mool jamais de ma vie bokkul ci man ñëpp laa jox cër ku ma manque de respect nag naa la manque de respect ba mu law mais man duma attaqué benn mool man su ma sañoon mool yéen ñëppay am sécurité su ma sañoon yéenay am li nga bëgg li ngeen bëgg yëpp ngeen am ko waaye dañu war di waxante dëgg si sa vidéo bi si laa sukkandiku si sa vidéo bi comportement bi moo tax ma wax geste bi moo tax ma wax ale kenn du wax dëgg ak man du jàll de